amma laaj bi ci topp nag mooy ayab xaalu ya dal qarnayn inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fi l ard fa hal naj'alu laka xarajan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda ila axiri ayat nga wax ne yaa ngi laaj aaya boobu dul qarnayni astaghfirullah yajuuja wa majuuj ñooy ñan ak dul qarnayni moom ak yaakaar loolu nga wax yajuuj ak majuuj aw xeet la aw nit la nit ñi nag wuute nañ ci ñooy ñan ñuy wax ne min awlaadi Adama alayhi salaam ñii ne min awlaadi Yaafis ibnu Nuux alayhi salaam muy Abu Turk aw xeet daal lan ak xabila la ak giir la wax nañ nag ay wax ci baatu Yajuuj fu mu jógee ak baatu Majuuj fu mu jógee wax daa kulli xaarin ak giir la aw nit daal la aw nit la boo xam ne xëy na seenug yàq dajoon na kàpp ci ñeen dëkkaloon seen fitna dajoon kàpp ci ñeen dëkkaloon diis lool waaye ñaari tur yi du arab ajam la am ñu ne mi ngi jóge ci al awja bi man al ixtilaat ngir nit ñu jaxasoo lañu doon wala shiddatul xar am ñoo xam ne mi ngi jóge ci al awju bi maanaam as-sur'a ju firi ak gaaw ju firi ak gaaw wala nag mën na dëpp benn aaya ci naan wa hum min kulli hadabin yansiluun wàcc nu gaaw waaye daal kulli al tur bi aw tur rek la Yaajuuj Maajuuj aw xeet la wax nañ ci yeneen waxin nag ci ba xam giir la goo xam ne dañuy faatu dañuy jurante di faatu waaye bu nee ba bis penc di taxaw ñam fi fekk ci ñoom teewut ci xabil bi Yaajuuj Maajuuj lañ bokk wax nañ cee wax daal yu wute ci mel noonu waaye ma jàpp ne aaya bi dana jar taxaw seetantal tuuti ndax aaya bu raklu la ndax ñoom daa bokk ci fukki yonent bi tuddoon alayhi salaatu salaam ne ci mujjug jamono balaa saa taxaw bis penc ci xadis boo xam ne boo xam ne moo ko solo bu mu jumul ne dañoo toogoon di waxtaan mu ne lu ngeen di waxtaanee ñoo ko dañuy fàttaliku bis penc yooyu mu ne balaa ñëw daal da ngeen gis fukki mandag yi fukki mandag yooyu tuddoon na ca fatxu Yaajuuj wa Maajuuj waaw wax na foo xam ne sax dafa wax ne di wax ay mbir ba ne bu loolu amee nag ca la Yaajuuj wa Maajuuj di génn di wàcce ci montagne yi wàccin wu gaaw di wër adduna mais duñ àgg ci lenn mbir lu dul ne yàq nañ ko duñ romb ndox lu dul ne naan nañ ko bu ko defee nit ñi dañ dil si waat ci man jàmbat ma ñaan yàlla mu alak leen suñu borom faat leen ba mel ne adduna bi day xeeñ sax ngir seen xet gi yàlla wàccee ab taw booba daal di leen fay daal di musala nit ñi ci xet googa loolu benn xadis doon xaw naa am ay waxtuuti waaye xadis boobu bu fekkee wér na daan ci déggin bu am solo ci al istixaasa bin nabi alayhi salaam istixaasa ci yonent bi ndax moom fatu Yaajuuj buy am ci histoire li xam mooy amagul ci la wéy wala boog kon suura bi du melul comme ni zaahiru xadis bi tegtalee ak yeneen daal waaye bu fekkee xadis bi wér na moom dana doon buntu bu rëy ci wàllu al istixaasa bin nabi alayhi salaam tawassul ci yonent bi ak istixaasa ci ñoom doon ci ñu jàpp ñu mooy dagan waaye ko mën na doon dalil foofu bu ko defee nag ñoom seen xissa Alxuraan tudd ko ñaari yoon foofu ci suratul kahfi ak bi ci suratul anbiya te mooy hatta iza futihat Yaajuuj wa Maajuuj wa hum min kulli hadabin yansiluun bu fekkee bii ñëw ci suratul kahfi day mel ne yëfari Makka yi yahuud yi daanañ leen déy ay déy ndax yëfari Makka moom ay wasan yu ay jaahil yi xamul woon dara ci al adyaanu saabiqa yi wéyoon ci diine yu njëkk ak ñi fi jaaroon ci nit ñu baax ñoo xamuñ ci woon dara ci yooyu xanaa lu Ibrahim bi seen maam waaye yahud yi ngir kole yonent bi ak tiiñaal koog weddi ko daana tax ñu daan jël ci seen téere yu njëkk ya xissa yu ci daan dot di xam ne wërta ump ab yonente tax ñuy proposé Quraysh yi waa Makka naan leen laaj leen ko di ba xam ndax dana ko xamam déet laaj leen ko sàngam ndax dana ko xamam déet yooyu nag am na ci yoon waxee nag yahud yi dañ ñe waa Makka bu ngeen bëggee xam ba xam dëgg la wala du dëgg daal na ngeen ko laaj yetti laaj yi ngeen ko laaj yetti laaj waaye joo xam ne wërkat la woon wëndeelu kat boo doxoon na diggante penkook sow ci jamonoom bu ne penkook sow mooy jubluwoon penkook sow fa jant sow la mi mënu fa àgg li mu jur mooy jamono jëm la dund daal tàkki suuf yi ñu dëkke woon doxoon na ca la dale sow bala dale penku waaye fa janti sow fa janti fenk moom li mënu fa àgg tàkki suuf jamono yi mu dund daal fi ñu dëkke ci suuf si àggoon na fa ca gën a sori ci sow àggoon na fa ca gën a sori ci penku bi loolu ñu waxoon ne laaj leen ko neen tamit laaj leen ko lan mooy ruux lan mooy ruux laaj leen ko fit ya boobee mooy loolu alxuraan ci suratul kahfi bi moo tax yëpp ñëw foofu mooy fityatu kii innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudaa googu mooy asaabul kahfi yëpp buñu ci doon yonent bi leeral na ko ci alxuraan waaye ruux moom suñu borom dara ko déen nag quli ruux min amri rabbi wa maa uutiitum min al-ilmi illaa qaliilaa nee ruux nag moom
wax dëgg lam doonul lu ngeen mën a xam ndax li leen yàlla jox ci xam néew na néewaay bu day ne ruu xajut ca maanaam mënta bokk ci la ngeen di xam yi ci des nag mën nañu ko xam moom yooyu mu leeral leen ko nga yëg nag ci foofu beeru xaan di ko tontal yént bi wa yasalunaka an zul qarnayn daan la dikk laaj la kan mooy zul qarnayn qul sa atlu alaykum minhu zikra neen danaa leen jàngal dara lenn cay xisaam ndax kat inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa yàlla nag zul qarnayn kat dafa doonoon koo xam ne dama ko jàppandalal mbir yu koy taxa am noteel ak kilifteef ak kàttan gu mat sëkk jumtukaay yi muy kàttan ak mbooloo mu ko topp ak jumtukaay yeeg xam geeg alal jeeg lépp luy tax daal nit mën a am tànk bu dëgër am kàttan gu daj am kilifteef gu mat dañ ko jàppandal waaye dina xam ne kulli shay'in sababa lépp lu mu bëgg rek sabab bu tax mën ko sottal jox naa ko man yàlla ànd ak moom da dëgg la abdun saalih la nit ku baax la woon waaye doon toon yonente te yàlla jàppandiloon na ko comme loolu kon loolu karaama la dafa am nag ñaari zul qarnayni benn zul qarnayni bi moom na kii nga xam ci maanaam philosophe la woon kaafir la woon da nga dégg sax masar boobu maa ngi fàttaliku ci miimi xilaas Cheikh Seydi El Hadji Malick ndeysaan jàngal na ci masar bi jàng ba am solo ci leeral ñoom ñaar kenn na ndax xam ngeen ne nit ñi taarixal naa miladiya ñu ngi doon ci 2000 na nga mën a am daa moom taarix mu la taarixul iskandari boobu nag al iskandaru saani al iskandaru awwal mooy al iskandaru akbar al akbar ga mooy zul qarnayn bii nga xam ne war a fantul zulutul kahfi mu doon ku baax mooy ku njëkk ka ndax moom wax nañ ne jamono yonent yàlla Muusa la wala ginnaawam wala jamono yonent yàlla Ibrahim wala ginnaawam tuuti wax nañ ci ak wuute amma bu dee iskandar ba ca des nag mooy bi nga xamee ne moom kaafir la woon iskandar bi nga xamee ne kii la woon Yunaani la woon maanaam Grèce la dëkkoon doon dongab Aristote da ngay dégg ca mimiya waxaat mabali anu sarwana xul yalamun fi xifdi laskandari sani axil xarami wa man yaqul fa huwa dul qarnayn xaalitu li sabqihi muminan billahi dil xidami ne iskandar bi ñuy taarixale yonente bi alayhi salaam mooy iskandar boobu yi daane ku ne nag mooy zul qarnayn bii ci alquran day mel ne juum na ndax kooku moo jiitu ñun ñëpp te julli la woon tamit teg ci wa anna dalika tilmisun li arsata taadisin wa fil kahfi baxsul awwalil karami masha Allah kaanam lu xaadatihi fi jay si xadirun wa fi nubuwwati xuf min al xadami zul qarnayn bii may wax nii dañoo wuute ci ba xam yonente la wala wali la wala am sax jàpp ne am malaayika la woon waaye wax ji gën a dégg mooy ab wali rek la woon wali abdun saalih la woon faat ba nga sababa suñu borom bu ko joxee sax ba noppi nag mu sababluwaat lu yokku nguuram mooy itam loolu dañ ci déggee dara lu yaatu suñu borom dogal mu sababluwaat lu yokku ak nguuram faat ba nga sababa loo mooy xatta ida balaga maghriba shamsi wajadaha taxrubu fi aynin xamia wa wajada indaha qawma qulna ya dal qarnayn imma an tuadiba wa imma an tattafida fihim xusna war a ma tudd yi day dafa bari ay jàngat lool xam naa sax ba ci bëgg a leeral ko xaali ko mën a kii bay bañ dënk ko rek waaye daal bi ko yàlla joxee kàttan moom Zul Qarnayn boobu bokk na li mën a leeraloo sax ne bukkut ak bu njëkk ba bii day mel ne ci ximyar la bokkoon giru ximyar ci la bokkoon ci dëkkuwaayu yaman yooyu jàpp nañ sax buur la fa woon Abu Kurayb al-Himyari yi moo doon turam dëgg kon bukkut ak bële nga xam ne kii la woon Yunaani la woon donte am nañ ci wuute bu baax a baax ci tafsirul wasit bu imam Tantawi mi ngi ci indi bayit yu mu wax ne man na tekkale ne kii Zul Qarnayn bi yamani la woon mooy qad kaana Zul Qarnayni jaddi muslima malikan ala fi l ardi xayra mufannadi balaga al magharib wal mashariqa yabtaghi asbab mulki min hakimin murshidi loolu day wane ne muslim la woon jullit la woon léegi nag noonu ko suñu borom jàppandale ci suuf ba lépp lu mu bëgg rek sabab yu ko tax a sottal day am ci moom téyewul nag fa atbaxa sawaba mooy ma ngay sàkkuwaat yeneen pexe yu mën a laltaayoo ba nguuram gën a dëgër ba kàttanam gën a yokk loolu taxoon mu dox ba àgg fa gënoon a sori ci sowu ci jamonoom fa gënoon a sori ci sowu ci jamonoom te mooy jamonoom daal suuf si espace bi ñu dëkkee woon fa te mujj ci côté sow bi àggoon na fa loolu la bëgg a wax ba mu demee nag wajadaa taxar bu fi yaa ngi neen xam gis na jant bi na muy sooyee loolu nag lu ma lembal ndax da ngay seen boo taxawal ci ndox jant bi di suux day mel ni ci biir ndox mi lay dugg boo taxawee ci suuf it jant bi di suux nga seen fi muy sooyee comme àll bu sori boo xam ne li ngay gisoo dara ci tabax ba garab sa kanam day si mel na jant bi ci suuf si lay soqi ko loolu wajadaa taxar bu fi yaa ngi neen xam alxamu mooy attinul asad ban bu ñuul loolu leen kon ci sowu ba daal
day mel jant bi wàcc ba lu dugg ci suuf si. léegi nag foofee mu àgg wajada indaha qawma dafa fekk aw nit ñu nekkoon ca tefesu géej ga ñoom ñooñu ñoo ko laaj ñoo laaj Zulqarnayn wala boog suñu borom dafa dogal ñooñee Zulqarnayn ba faagee fekk na ñu doon ay pàcc yoo xam ne gëmunoon yàlla waaye mu woo leen dugal leen ci diine ci ak wéetal yàlla ak kennal ko lii ci tax ma tuddaay bi ci la bokk wéetal yàlla ak kennal ko nee na suñu borom foofu ne qul naa yaa dal qarnayn wa imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna ña ko ci gëm ko ña ko gëmul nag suñu borom tànnloo ko waaw bu fekkee wax nañ ne Dul Qarnayn bi du yónente wali la woon naka la ko yàlla tànnloo dañu naan bi tarixil ilham da koo wax ilham wala wax min malak kon loolu ci ngay dégg ne suñu borom dana wax ak ku dul yónente waaye la muy wax ak moom la du génn sharia kon loolu ma ngi leen saxal ci asaabu turuq wala awraat nit yàlla yi fi jaar ne suñu borom moo leen sa werdu moo leen jox ay werdu ñu sañ koo saseeni taalibe loolu amoon naa am na cëslaay ndax Dul Qarnayn mi saxal na du yónente wali la te suñu borom moo wax ne xul naa yaa Zal Qarnayni maa ne ko Zul Qarnayni imma an tu'adhib bu la neexee nga mbugal ñii weddi ma wa imma an tattakhidha fihim husna bu la neexee nga seet lu ëpp maslaha rek lu ëpp intérêt foofu ñu wax ne bi tariqil ilham la wala bi lisaani malikin akhbarahu bi dalika yàlla koy jaare ca lami malaaka wax ko kon tekkiwul ne ku dul yónent suñu borom du wax ak moom yàlla mën naa wax ak ku dul yónente waaye nag la muy wax moom doon luy indi sariya ju bees doon lu indi diine ci biir diine ji rek lay nekk xëy na ab gàgg mu gàggante ko wala lan moo gën tànn loo ko ban moo gën waaye du génn diine ji daal kon loolu aay bi mën na ko tege yooyu bokk na ci li tax ma tàmbalee laaj bi tontu bi ci foofu donte xam naa ne mënoon naa gën a gàttal imma an tattakhidha imma an tu'adhiba an tattakhidha fihim husna boo neexee nga mbugal boo neexee nga def nangam ndeysaan Zul Qarnayn tontu daan ne amma man zalam bu fekkee ñi nga xamee ne moom dañoo lànk fa séena def ci seenu kéefar ak seenu mooy aku tooñ fa sawfa nu'adhibu summa yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu 'adaban nukra danañ ko mbugal mu metti moo xam rey wala yu mel noonu bu delloo suñu borom waajal ko mel mbugal mu kawe wa amma man amana wa 'amila salihan fa lahu jazaa'un al-husna wa sanaqulu lahu yusra bu fekkee ñi xëy gëm nañ nag nangu maa topp ci li ma leen di woo nangoo jëf-jëf ju baax danañ am njekk fii ci àdduna amin njekk ëllëg man xiyam te it danañ digle ci ñoom digal leen loo xam ne lu tolloo ak seenu man lay doon min amrina yusra foofu ba tey li ma fiy tegtaloo rek mooy ndeke kon mbugal ci ku ko yeyoo du ndëngte waaye teral ku yeyoo teraange it ba tey du mbewte du njuumte mooy itam yooyu yëpp da nga ko dégg comme ci aaya bi dégg ci ne ba tey ki jiite aw nit sañ na di xool ña nga xamee ne ak tooñ moo ne ci ñoom ak ndëngte moo ne ci ñoom mu mbugal leen mbugal mu tax ñu jàjju dëpp ci seen tooñ googee kon loolu da ci ba tey ba ci borom kër sañ nay jubbanti njabootam ci fitnaal ña yeyoo fitna waaye nag na ca boole teral ña yeyoo teral bu teral ña yeyoo teral na ca boole fitnaal ña yeyoo fitna fexe ba lépp jag lépp tege ci yoon te moo loolu li Alxuraan tënkale ko waaye ma an tattakhidha fihim husna mooy nga xool noo jàpp ne na la gëne loolu xam ne daal di tontu wanteeg suñu borom loolu aaya bu am solo la ci wet googu lu ma di settantal di ci gis ay njariñ yu bare léegi nag bu ko defee su mat ba saw baax ba mu noppee ca ñooña nag mu wutaat beneen pexe bu tegee ca kaw yokk suñu borom jàppandal te mooy bëgg a yokkaat nguuram hatta iza balagha matla'a shamsi mu sàkkuwaat yeneen pexe dem ba jot nag fajanti sooye fajanti fenk ba fajanti fenk ba te la ma waxoon fee rek te mooy mu demaat mu dëpp dem ba ci jamonoom espace yi ñu dëkkoon ci kaw suuf fa ca gën a sori ci penku fajant ba fenk àgg na fa ba mu demee wajadaha tatlu ala qawmin lam natxlu min duniha sitra mu fekk jant bi foofa saa yu fenk day tiim aw nit ñoo xam ne yàlla nee na wërsëgaluma leen lu mën a dox seen diggante ak jant bi ci ay yére wala ci tabax ak def yëf ay nit ñu rafle ñu tumuranke la yoo xam ne dañuy dëkk ci biir xóoti doj yi ak yu mel noonu rek waaye amul pexe yi nga xam ne moo am tey wala yee ñeneen ña am ba mën a dëkk ci ay tabax wala ay tata yoo xam ne da leen di kii ak def yëf su borom wax ne nag ne fii yàlla dafay faral jëlloo si bu la tuddee ab jaamam wax la lu mu ko jox ci daraja ak i teraanga dalay wane lépp mën na dara humma mooy ba mu àggee foofu rek nit kadaalika waxad ahsanaa bimaa ladayhi xubraa yàlla ne waaye lam nekk lépp ak lam am ci kàttan lépp ak lam yor ci dara ci lépp ak lam def lépp peeg nañ ko dara umpuñu te su mat baax sababa bi nga xamee dem na ba àgg ca barab boobee nag ba tey wéyal na yokkaat ay sababam ci yu ko suñu borom tabaaraka wa taala jox te mooy mu fas yéene nag dikkaat ci diggante penku bi mu jóge nii ak sow ba mu jógee woon boobee
bi mu dikkee xatay daa balaxa bay na saddayn mu dikk fekk diggante ñaari montagne yoo xam ne nag day mel ne aw nit a fa ne waaye nit ña foofu ñaari montagne am ñu wax ne ci Turquie la nekk am ñu wax loolu waaye wajada min dunihima qawman laa yakaaduna yafqahuuna qawla mu fekk nit ñoo xam ne sore gi sore nit ñi ak wet nit ñi tax na ba seenu làkk dañ koy for bennaani baat yow it la ngay wax ak ñoom dañ koy for ay yennaani baat nit ñooñu nag ñoo gis Zulqarnayn ak mbooloo mi àndal ak daraja ji ak kàttan gi ak ni ko yàlla melal ñoo am luñ ko proposé luñ ko gaaral lan la mooy jëm si ci tontu bin bëgg a egsi moo tax ñu tënk ko noonu dañ ne ko yaa Zal Qarnayn inna ya'juuja wa ma'juuja mufsiduuna fil ard fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda ne ko yow day yaay Zul Qarnayni gis nañ ne borom daraja borom kàttan nga ndax la cay fi ne mooy dëkk bi nga egsi ñun ñi fi ne dañoo dëkk nag aw xeet woo xam ne Ya'juuj ak Ma'juuj lañ leen di wax ñoom mufsiduuna fil ard ñu yàq ci kaw suuf lan dañuy caxatee suuf si dañuy yàq lu ne ci àdduna fa hal naj'alu laka xarjan ndax duñu wutal soldu xarj mooy loo xam ne da nga koy dajal sa alal di ko jox keneen ngir dara jumla taxaw ndax duñu wutal ab soldu loo xam ne dañ koy def suñu alal jox la ko ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda ngir xam nañ ne borom doole borom kàttan nga doxale ñu def suñu diggante ak ñoom benn radmu benn maanaam lu ñu protéger suñu diggante ak ñoom ba bu ñu jógee duñ mën a egsi ci ñoom ndax ay yàqkat lan te duñ fi jóg dañu ëpp doole xoolal leen Zulqarnayn tontu ngeen mooy tontu gépp kilifa xaal dañu leen maa makkani fi rabbi xayr li ma yàlla jox ak pexe yi ma jox kàttan gi ma jox jàppandi gi ma jàppandi àdduna moo ma gënal alal jooju ngeen dajal di ma ko jox téye leen seen alal moom kay fa aahinuuna bi quwwatin yokku leen ma kàttan te mooy ñëw leen ànd ak sama mbooloo ajaal baynakum wa baynahum radma waaye ma dox seen diggante ak ñoom ci def fi benn radmu mooy xijaab loo xam ne da nga koy aare séparé diggante ñaari mbir mu doon lu tal lu jàppaloo ràbbaloo ba lu ne ci bitti mbir ma du mën a bëtt loolu dugg ca biir mun leen bu ngeen ma dimbalee ci kàttan daal ma defal leen loolu détaillé nag nu ngi koy dimbalee ci kàttan mu ne aatu zubaral hadid dañ wutal ay dogiti weñ ay daggiti weñ dammiti weñ yu bari for leen indi xaata isa sawa ba sadafayn ñuy sol nag di ko def ci diggante ñaari montagne yi xam ne ca la Yaajuuj ak Maajuuj daan jaar di ko fa def muy taqale di taqale ba mu kawe lool xaalan fuxu mun leen def leen ci sawarata upp comme ni tëgg di uppee ci weñ rek séndal xaata sa jaxalu naara ñu topp ko ba weñ yi yëpp sooy ba xonq cur xaala aatoni ofri xale xitra mu ne wutal lu ma ci toqal ñoo di ko noxaas ay përëm ak ay xànjara lu ne mu ruyal loola ba mu ruy sotti ko ca mu taqaloo ba mu taqaloo mun leen nag fa mastaaxu ay yazharu lii moom duñ ko mën a yéeg mukk ndax dafa kaw ba noppi tax ndax weñ guñ xel la comme bi teex wa mastataahu lahu naqba duñ ko mën a bënn duñ ko mën a xotti ndax ni mel fa mastataahu lahu naqba neen lii ma fi def nii Yaajuuj Maajuuj ak luñ am kàttan duñ ko mën a bëtt duñ ko mën a xotti waaye duñ ko mën a yëg kii duñ ko mën a tëb duñ ko mën a yéeg ndax dafa tax fa mastataahu yazharu mooy ñu tiim ko wa mastataahu naqba duñ ko mën a bënn duñ ko mën a xotti nga leen ba tey lam ca teg kon foofu da nga ci dégg ne nit ki nga xam ne daa jiite aw nit warul di leen laaj alal ju muy jëmwaat ñëw te fekk mu man ko ca lam yor moom kàttan gi la yàlla joxal sa bopp nga man ca taxawu ñi nga jiite yëllatul nga di leen laajaat lu ñuy cotiser di la ko jox te nga yor loolu mën a loo mën a def ci ñoom moom kay na nga dimbulee seen kàttan dimbulee seen xam-xam dimbulee seen xalaat dimbulee li nga soxla ci ñoom muy seen jëmm ñëw boot sa ginnaaw jëmm waaye am maa alal gi ñu dajal di la ko jox nga ko yokke sab jàll tam wóor ne lan soxla mën nga ko ci ñoom loolu mu ëpp naa du meloo njiit du meloo buur bu maandu mooy comme li indi mooy xaal maa makkani fii rabbi xayir ñoom it nga gis teggin yi wax ak moom faal na ca la ka xarjan moom it ba tege di kay doonul ko bëggee tax mu neen dajale alal dañ leen de seen alal jariñoo leen ko dimbalee ma seen i jëmm rek dem leen faral may bagage ñu def yooye bañ waaye da ngay seen ba mu defaree ba mu noppi ba nga xam ne ñoom seen xel dana ci xam ne wala ba tey da nga ci déggee ne buur daa bokk ci ay waru garam dox diggante population ak lu leen mën a lor lu leen mën a gàllankoor fii aay bi da nga ci dégg ay sew-sew yoo xam ne xëy na du lu ñuy wax ci mbooloo ci kii waaye yu am maanaa ngi ci dox diggante nit ak lu ko mën a yàq dox diggante nit ak lu ko mën a yàqal donte nit ak moroom ma la dox diggante lu ko mën a yàq da cee ba tey li su fi yànqee saxal ci wàllu ons la mooy beru aw nit ndax bii lay fii kat ñii ñëwun ñun nañ jéem a jaxase Yaajuuj Maajuuj pot soppi seen jikko déedéet ba nga xamee ne ay yàqkat la rek dañoo sàkku lu dox seen diggante ak ñoom ba yàq ko lu mën a egsi ci ñoom loolu ba tey ca la bokkoon ba nga seen nitu yàlla it saa yu defee dara lu am njëriñ du bëgg nga di ko jiiñ ba tax ngay jaawale yàlla ak lu dul yàlla moo tax leen lii ngeen seen ma def ko nag
hada rahmatu min rabbi yërmande yàlla ci yéen la de yàlla ma yërëm jàppandil ma yërëm leen dajale maa yéen ba ma mën leen fegal seen jàqare rek waaye fay saa jaa waxtu rabbi la yàlla digge te mooy bis ba àddina war a tukki wala bis ba yàlla ñoom yi ñu war a génnaan ngir feeñal seen yàq ci kaw suuf jaaxalahu dakka bis boobu buñu ci egsee yàlla def lii day mokk xupp bu maase ak suuf si ndax ba kaana waxtu rabbi xaqa lépp lu yàlla digge dëgg gu wéy gu sax lay doon sadd boobu nag kon ñooñu Yaajuuj Maajuuj loolu mooy seen xisa ci wet googu waaye sadd boobu ñëw na ci benn xadis saxiix boo xam ne mi ngi ci Buxaari Muslim sayyidatuna Zaynab bintu Jaxs doon soxna si yonent bi nee na tëdd naag yonent bi ay jamono yonent bi tiit man lu tiite ci naw yow mu yow xarkanam baa ngi fasu xonq cur mu daal ne laa ilaha illa allah waylun lil arabi min charrin qad iqtarab futiha al yawmu min radmi yajuuja wa majuuj mislu haadi daal di rongal baaraam yi daan ne Ummu Salamat nee na ma ne ko ya rasulallah anuhlak wa fiina salihun qaala naam ida kasura alxabas ne yéntu daa yeewu ci nelaw xarkaan bi triste lool men lu tiit daan ne tuskare ñeel na arabi ci ay wuleen jege waylun li arabi min charrin qad iqtarab la ilaha illa allah daan ne tey lu toll ne lii comme benn jaaru comme ronrob loxo comme bokke ba si ñaari baaraam ñu mel ronrob lu toll nii yàlla dogal na jot naa bënn ca rat mu Yaajuuj ba loolee surxa leen sakkoon lu toll nii bënn na ca lu toll nii bënn na ca kon ay jege na Ummu Salama Seynab tiit ne ko waaw ñu baax dana ne suñ biir di dund ba yàlla dañu nattoo ñenn ñi duñu alak mu ne ko kay bu fekkee ñu baax ñaa ngi fi waaye mbon gi bari na lool ba jéggi dayo boobaa alkane mën ngeen dikkal ñu baax ñu ne bu dee ñu ngi def seen rôle nag ci waaraate ci yeete ci soññee ci diine ba fexe ba lu bon di néew yàlla mën na leen a ruuse ñooña waaye nag bu nee nag ba la bon bari bu jéggi dayo nag yàlla dootu faale nekk ñu baax ña mooy anuhlaka fiina salihun qaala naam ida kasura alxabas léegi nga déggee ci xadis boobu ne kon day mel ne seen génn ñoom Alxuraan doon junjoon xataa sax futiha Yaajuuj wa Maajuuj wa hum min kulli hadabin yansiluun jege na seenu génn jege na trop daan génn ndax ginnaaw ci dundu gént bi la benn bën amoon kon bul xam ba tey ñaata bën a ci ne bul xam ba xam ñaata bën moo ci nekk ca moo nekk ca kii boobu tey waaye yiñ mën a jariñoo ci xis bi daa bari na lool kon dégg nga ci Yaajuuj ak Maajuuj waaye yiñ ci mën a jar day ci ay waaraate ak ci ne suñu borom day seet jàmm bu ko soob mu jagleel ko lu ko neex donte du yónente bari na nga yëg ne it dox ngir tasaari diine da nga ko déggee ci xissa bi da nga ci déggee it buur bu maandu naka la war a dox ak population te mooy fexe ba luñ sori sori ngir di leen fekk di xam lañ manqué ngir di leen ko jàppale di fexe xam ñiñ jaxasoo te ñu leen di lor di leen yeggal ko seen diine ak seen wàllu adduna nga fexe ba faj ko boo ko mënta faj nga donte ngay éliminer ñooñu sax ngir ñi mën a dund seen diine normal dund seen adduna normal yëpp da nga ko déggee comme ci xissa bi kon daal Yaajuuj Maajuuj loolu mooy seen xissa xam naa gàtt na ci tënk rek waaye lañ ci bëggoon a jàngat lépp gis ne boo ko defee audio bi day xaw gudd lool wallahu taala ahlam bis-sawaab